يا الله ربنا إليك توسلنا بخير البرية وهب أمتي وصلى والقرآن ربي الله اغفر لأمتي وارحم بأمتي وصلى والقرآن ربي الله اغفر لأمتي وارحم بأمتي وصلى والقرآن ربي الله اغفر لأمتي وارحم بأمتي وصلى والقرآن ربي الله الحمد لله ذي تيسير الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñoo ngi sant ñëpp ñoo ngi sant waa Bassane parce que woote bi yàgg na te daanaka Sénégal yëpp ñëw nañu kon alhamdulilah rabbil alamin journée ñaanal dëkk bi la ñaanal réew mi la ñaanal suñ sëriñ la ñaanal sëriñ yëpp te fu dëkk sëriñ nekk tamit délégation jóge na fa ñëw fii ci Bassane Peulh kon alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi sant suñ jigéen ñi nag xamante ne jigéen diggante Mbour ak Notto yëpp ñëw nañu ci waañ bi ñu ci liggéey pour journée bés bi kon alhamdulilah rabbil alamin Ndar ba Dakar ñëw nañu te journée ñaanal dëkk bi la ñaanal réew mi wàcce kaamil pour dëkk bi am jàmm ak salaam réew mi am jàmm ak salaam kon alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf ki sànc journée bi ki ko calculé moom def ko alhamdulilah rabbil alamin def na lu baax parce que dañuy xëy wàcce kaamil ñaanal dëkk bi ñaanal réew mi ñaanal suñ sëriñ. dëkku waa Bassane Peulh dëkku bi nga xam ne mooy village bi ñuy wax de Saw Méxédé fii diggante mu ngi nekk diggante Mboro ak ak Bayax diggante Mboro ak Bayax foofu la nekk ñun nag bés bi nga xamante ne ñu ngi koy darajaale suñu waajur suñuy maam yoo xamante ne ñoom suñu papa ñoo ñëw di ko def spécialiste journée culture boo xamante ne dañuy ñëw di ñaanal suñu maam ak suñu sëriñ ak ki nga xamante ne mooy suñu xalifa général bi nga xamante mooy xalifa général di kulu Tidiane di nag di sant ñëpp di sant ñi nga xamante ne ñi fiy jóg ay si sant autorités yi am na ñoo xam ne ñu ngi si ñëw di def si seen alal di si jàppale si di jàpp si bés bi. journée bi li ko tax a jóg mooy ñaanal mag ñi ñaanal suñu sëriñ mooy xalifa général di kulu Tidiane di sëñ Mansour ak suñuy maam moom moo ko waral. salli salatan latiralaha sallim ala almustafa yallahu yallahu ta'ala salawat hasatil kama ahlil mahabbati alillahi yallahu salli salatan wa tasliman ala qamarin min nurihi khuliqa al-aqwan yallahu lam yalu fi bismillahi mina seytaani rajim ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam di sant waa dëkk bi ñuy jiital suñu papa Ibrahima Dia di ko ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaanal lu mu man ren déwén yal na man lu ko raw di ci teg nag monsieur le maire Mamadou Dia di ko ziara di ko ñaanal gudd fan ak wér lu ñu man ren rek déwén yal na ñu man lu ko raw macha allah bis bi suñu bis la ñun waa kër Cheikh Saad Bou bis bi suñu bis la bis bi dañu koo cërale bis bi hasard amu ci dañu koo cërale ñun waa kër Cheikh Saad Bou depuis ci suñuy maam ba léegi ñu koy fekkee di koy teewee at bu jot macha allah dara du manqué léppay doy. bisu sëñ Mansour Sy la wante nag dafa am lu ci lax ndax sëñ Mansour Sy daf ko dénk waa kër Cheikh Saad Bou jëbbu dañuy def fii conférence mu koy teewee at bu jot. macha allah xaadir di gis seen bopp Tijaan yi Laayeen yi ñëpp ñooy ñëw ci bés bi daal bésu jullit yëpp la bésu nit ñu baax ñëpp la ñëpp dañu ñëw daaw sax chrétiens yi ñëw nañu ren jii itam chrétiens yi ñëw nañu ngir bés bi wallaay la si ñëppay ñëw
macha allah ñëpp ñooy ñëw ci bés bi macha allah ñu ngi ñaanal ñëpp ak ku fi teew ak ku fi teewul ñëpp ñu ngi ñaanal bernde yi macha allah lépp doy na xar yi doy na ganaar yi sëriñ Mansour Dia moom bés bi bésu sëñ Mansour Dia la lépp teg na gëléem teg na nag teg na ay gëléem teg lépp ñu ngi def taasim ñun xaadir moom taasim la ñuy laal cin bële taasim moo ci nekk jëlal ma xaadir bële xaadir yaa ngi nii. barakallah ñu jox imaam Talla Gueye mu jàngal ñu xatmu bi incha allah waaw bismillahi defal noonu rek jërëjëf tabarakallah. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin bismillahi rahmani rahim قل هو الله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم اللهم يا من نصر الجميل وستر الخبيع ولم يؤاخذ بالجريرة ولم يهتك الستر ويا عظيم الحفو ويا حسن التجاوز ويا واسع المغفرة ويا باسط اليدين برحمتي ويا سامح كل نجوى ويا منتهى كل سقوى ويا كريم الصفو ويا عظيم المن ويا مقل الأثرات ويا مبتدئا بنعم قبل استقاقها يا ربي ويا سيدي ويا مولاي يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا قاية رغبتي أسألك ألا تساوي قلقتي ببلاء الدنيا ولا بأصحاب النار بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتح صلاة الفاتح. آمين يا رب العالمين. اللهم استجب دعاءنا وتقبل منا. ñi taxoon ñu koy jàng boo yéenee ne diw laay ñaanal wala diw laa bëgg sal xuraan boo ko yéenee ba ngay commencé rek booy jeexal boo ko tuddul tam du tee la nga yéene woon am na kon ñi ñu ko yéene woon yàlla yàlla jotal leen ci def ci jàmmi réew mi comme ni ko borom sàkkoo di saahir ak baatin yépp yàlla yàlla nangu loolu ñaan yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah. bismillah. na ko yàlla nangu mel na ne ñëpp a tudd nañu leen sax ci biir ndax koo xam ne ki teewlu na xatmu gi bayiwuñu kenn fa tabaarakallah kon ñu jox alhaji Ibrahima Dia. yaa ngeen jëf noo ngi leen sant ci jiital ci cant bi yéen imaam yi di sant ñëpp di leen ñaanal yàlla yàlla na yàlla dolli seen suturo yàlla na yàlla faj aajo yi yàlla na leen yàlla musal ci bépp musiba ya barke Muhammad tabaarakallah kontaan nañu bég nañu defal ngeen li nga xam ne moom lañu soxla loo xam ne lii nun ñoo ko bokk oppale wu ñu leen ci dara ak dañu ñaan lañuy def di ñaanal jullit yi yépp ñaanal sunuy waajur
ak sunuy sëriñ yoo xam ne ñun ñoo ko bokk ñaan boo xam ne bi mooy li ma sëriñ Cheikh waxoon ba xale yi bëggee yaatal affaire bi ma ne leen damay tàggu sëriñ Cheikh bu maam bu sëriñ Cheikh bu sëñ Mansour ba ma ñëwee ba ma ko tàggoo ma ne xale yi kat dañu ko bëgg yaatal te man moom ba bëggoon ñëw tàggu mu ne ma Ibrahima sëñ Mansour katalul kenn du katal mbira sëñ Mansour ñëppal bon loolu nag mooy li rek ñëpp ñoo ko bokk jullit yëpp a ko bokk bon noo ngi leen ñaanal yàlla na leen yàlla dolli sutura yàlla na yàlla faj seen aaju daara yi nga xam ne daje nañu fii itam noo ngi leen ñaanal yàlla na yàlla gën leen saxal yàlla musal leen ci iblis ya barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xadara bi ñëw na ndax daara yi dafa am daara yoo xam ni ñoom ñoo ñëw fii sëñ Tall yéen ay imaam yi yéen ay borom daaro yi waaye ndax am na ñoo xam ne daara xadara bi itam jàppalane leen ndax imaam Ibrahima mi moo yor daara bi ci kër gi yow itam yaa yor daara bi ci Baal Diop yàlla def na daara sëñ Mansour ñëw na mooy Maodo Sow mi fi jóge nii njabootam ñoo nekk nii dañu doon def at bu ne dañu doon wàcc kaamil foofu ci daara bi di def participer par fukki kaamil lañ doon wàcce walla lu ko ëpp ren njaboot yëpp ñëw nañ seen kilifa itam ñëw na muy Maodo Sow mi nga xam ne mooy yor daara sëñ Mansour bi Abdou Aziz mi mooy seen njiit yàlla def na Abdourahman Touré itam doomi sëñ Maodo Touré bu Faas surtout Maodo Touré bu Faas surtout Alaji Abdou doomi soxna Safi Si bu Alaji Abdou moom itam jabootam ñëw nañu waa daaroom ñu ngi nii mooy xale yi ndaw yi nga gis ni daaroom la ñu jóge ñu fekki ji nag yéen seen daara yi bon de nun sunu xol daal na sunu xal bëgg nañu itam kontaan nañu yàlla nañu ko yàgg a def et alhamdulilah rabbil alamin li des nag am na ay kilifa yoo xam ni dañu ko présenté fii dinañu delloo xale yi kàddu yi ñu wax nu ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jot a ñëw ci kilifa yi tabaarakàlla bon loolu bu ñu ko defee ba pare ñu soog a jëlaat kàddu ñu mën a xam toogaay bi ni mu war a toogee jërë ngeen jëf. xam naa ñu ngi sant ñëpp nag mais ku toll ne premier ministre candidat la mais futur président incha allah il faut ñu leeralal ko dëkk bi mooy ban dëkk parce que li mu yor ku yor réew tamit bu ñëwee ci dëkk bu mel ni tamit nañ ko leeralal dëkk bi mooy ban dëkk ak gox incha allah dëkk bi mooy capitalu Thiali fii mooy famille Thiali bi xalifa général bi fii la dëkk maanaam monsieur Ousmane Aw pour ngeen jottali ko monsieur le premier ministre Ahmadou Ba dëkk bii di Balsam Pël ñu naan ko Saaw Mexe de boo demee ngeen wax ko fi ngeen demoon mooy capitalu Thiali xalifa généralu Thiali foofu la dëkk mu ngi tudd Cheikh Samba Ka man mii di wax man maay porte parole am mais ki mu yónni mooy Alhaji Moussa Ka mooy kii toog sama gannaaw sol yére yu weex yi moo ko teewal fii mu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñépp nag mu ngi commencé fan mooy Potou ci Ganjool ba Kayaar ci Dakar dëkk bi loolu la ëmb lii nii dina am ci at bi dina am ñaari bis yu ñu amal fii lii mooy ziyaara bi mais am na gàmm gu mag bu ñuy def fii chaque juillet incha allah Dakar ba Ndar ñooy tase fii loolu tamit ngeen wax ko loolu la ñu bëggoon ngeen leeralal ko
mënta ñàkk nag parce que ñu ngi ci période politique am na ab politicien bu fi dëkk tudd Mamadou Dia set la ci xalifa général bi ñun ci wàllu politique moom la ñu déglu ñun nag xamuñu Mamadou kan la déglu mais en tout cas ñun Mamadou la ñu déglu xalifa bi moo ñu jox ndigal boobu bu ñu joxonee ventilo bi ñun ñu topp ventilo bi bu ñu joxalee baaful bi tamit ñu topp baaful bi Mamadou Dia daal la ñu déglu parce que xalifa bi moo ñu jox ndigal boobu programme bi tamit ni muy demee mooy bi programme bis bi bu ñu xëyee ci suba balaa loolu alxaaji Ibrahima Dia chef de village su dëkk bi di muqaddam ci Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour si borom daara moom moo koy def chaque année incha allah ak njabootam bu ñu waxee njabootam mooy njabootu xalifa bi ak mbokk yépp amul pël amul séeréer amul olof ñépp a ko bokk bu ñu xëyee chaque jour dinañu wàccee ay kaamil mënuñu ko lim bu ñu paree ci kanam tuuti bu ñu xeewloo incha allah jàngkat yi mooy kër waa alxaaji Mbay Donne Mbay ci Tiwaawoon dinañu ñëw ñoom ñooy jàng ziyaara bi ki koy def tamit di oustaz Habib Kebe ci Tiwaawoon moom moo koy def incha allah ba timis ñu taggoo incha allah loolu mooy programme bi loolu laa leen doon jottali Ousmane Aw boo demee nga wax ko monsieur le premier ministre incha allah. wàcc nañu fi téere alquran ñetti kaamil di Alaaji Ibrahima Dia mu gàddam sëñ Mansour moo ko organisé ba sëñ Mansour génne àddina ba léegi njaboot sëñ Mansour mu am ci ndigal Ibrahima nekk mooy sunu kilifa ku ko fonk nañu la ku ko fonkul nekk ñu ànd ak yow rek ñu xam ne loolu àddina la yàlla defal nañu nekk ñëpp fonk nañu ko njabootam mit ñu góorgóorlu di sant it sunu imaam Ibrahima Sow yi nga xam ne dëkk bi kaar tabaarakalla leeral na ko bu baax ndax samp na fi daal alquran ba tey ku fi doon wàcce téere su la nekkee tabaarakalla ñu wàcce fi téere yu bari kon nekk ñu ngi leen di nuyu ci turu maam Seck Samba Ka di ko ñaanal yàlla xam naa daawul tardé waaye bu tardé ñun ñoo ko wutu fii ñu ngi wutu ci wutu boo xam ne mutuñu ko waaye nag loolu mënul ñàkk ñu ngi leen di sant di leen di sant sunu doom bi ni nga xam ne Amadou Ba téye na ko ku ko téye nga sunu doom boo xam ne mooy sunu taam mooy sunu loko mooy sunu bët mooy sunu tànk ku ko téye daañu la téye fukki loko ak juróom ku ko yolomaal yi daañu la yolomaal ndax ñaanal nañ ko yàlla sant nañ ko gërëm nañ ko kon nekk ngeen wakal na Amadou Ba nañ teel sunu doom bi Mamad nu ñu daañu ko jàppale insha allahu asalaamaaleykum wa rahmatullahi alamin sanga bi sëñ Aaw sëñ Aaw jërëjëf noo ngi lay delloo cant boo xam ne fii am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem cant boobu itam mooy cant président de la république et ndak aaw ak sal xaw na doy waar dina am loo xam ne li tey dinaa leen ko wax Habib yow de doon newatoon dina am loo xam ne dinaa leen ko wax dafa am lu ma waxoon dama tooñoon sal bi ba mu jotee réew bi waaye alhamdulilah rabbil alamin ma ne leen léegi nag santatul sàll Macky Dia la ñu koy wax Macky Dia waaw Macky Dia nañu xam ne Macky Dia la alhamdulilah noo ngi leen sant bu baax a baax sant leen ci turam sant leen ci turu premier ministre mi ngeen wax mooy turu borom réew mi mooy tey borom réew mi noo ngi leen ci sant ci turam bu baax a baax di kontaan itam li nga xam ne moom ngeen jëf jóge gi ngeen jóge fii ñëw fii
tombeek bésu ñaan bii nga xam ne nooñ koy ñaanal sunuy sëriñ di ko ñaanal sunuy waajur di ko ñaanal bépp jullit di ko def siyaar boo xam ne ñooñ ko fee def abdu ne ngeen ñëw fii ci kaw sunu doom bi nga xam ne mooy Mamadou Dia mi ngeen di wax ni nekk sunu doom nekk sunu taaw boo xam ne di denu taaw ànd ak ay rakkaam yàlla def dugga ci politique bi ñu nangul ko ko ñu ñaanal ko ci itam yàlla na ko ci yàlla jàppale ba mu ci duggee ba léegi mu ngi nuy indil nit ñu am solo mu ngi nekk itam njëriñ ci réew mi njëriñ ci gox bi bon loo ngi leen ci santa bu baax a baax ba ngeen ko keebul ba ngeen jógee ngeen def délégation ba tollu ni ngeen ñëw fi ci bés bii tabaarakàlla bég nañu kontaan nañu ci bon noo ngi leen di xamal ne lii nga xamle moom la Macky Sall yéene ci Amadou Ba ñépp itam am yaakaar ci moom awaa yéeneem sax walla awaa mu koy feeñal yàlla nañu ko yàlla defal dañu koy ñaan guddeek bëccëg ñaan ko subaak ngoon incha allah yàlla na ko yàlla def ndax xam nañu ne mu am mooy sunu njëriñ moo nuy jëriñ moo nuy noppal loolu moom am nañ ci yaakaar bu baax a baax am nañu fi xaq yi sax bon mu ngi noonu fii nga xam ne nag dafa am loo xam ne li boo gisee sax ma jël micro bi mooy dafa am lu Abdoul Aziz wax ci wàllu maam siik ci wàllu kilifteef bi ko yàlla jox ci caaj li te fii ci kër gii nga gis ni moom mu ngi dëkk waaye léegi ci Sébikotane la kilaam nekk waaye kër gi dafa nekk siège social littéral bi caaj li kër gii mën nañ wax mooy siège social Sénégal du siège noonu lañu koy waxee ci faral maa ngi dugg ci wax ba mu xamul de mooy fii mooy ñëpp fii la ñu daje fii la ñu am at bu nekk dinañu fi daje def fi anniversaire ñoom ci seen boppa ñu waxante li nga xam ne moom la ñu bëgg loolu li la ko yàlla def ñi dëkk Ndar ak ñi dëkk bitim réew ak ñi dëkk Dakar ak ñi dëkk Kaolack ñu dëkk fu monti doon fii la ñu def at bu nekk dañu fay daje ñoom ñëpp ñu daje fa mu am nun nag ñu nekkal leen fi rek nekk seen njaboot jàppal leen daara bi nga xam ne moo fi nekk loolu moo fi nekk waaye maam Seck Samb mooy sunuy kilifa mën nañu wax ne daal li nga xam ne moom la ñu mën a wax ku nekk ci kilifaam waaye nag yàlla jox na ci cër ci caaj li di bariwul ku fa fi am bu dee am na noonu loolu nag ngeen xam ne mooy kilifa kër gi mooy kilifa feneen itam te njabootam moo fi nekk bon yàlla def na teewul waaye kii dafa nekk secrétaire am maanaam dafa nekk vice président am mooy Alhaji Moussa mi bon mook bu ko toogalee ni mel naa ne mu ngi toog waaye ñoo ngi koy séentu dina ñëw incha allah bon bu ñëwee nun itam dinañu ko def li ngeen di wax rendre compte dinañu ko wax li ngeen di def bon ngeen xamee ko noonu ñaan bi nag moom ñaanal Ahmadou Ba jàpp naa ne ñaanal sunu bopp la ñaanal réew mi la loolu lu ware dafa mel ne man ni ma ko gisee mën naa wax ne farata la bon loolu il faut ñu def ko yàlla na ko yàlla jàppale yàlla na ko yàlla jàppale ya barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bon ñu xamal leen rek mooy kaddu bi nga xam ne moom la Abdou Aziz wax ci wàllu maam Seck pour bu ñuy wax ci maanaam ci kilifa ci caaj li kenn ëpp ko ci cër kenn ëpp ko ci cër li mu fi am itam moom rek moo ko fi am ndax xaal pulaar yi yépp fi ñu daje def fa siège social ngir cër bi nga xam ne mooy cër seen cëram cër boobu nag dafa yàgga ci ay
maamam ak baayam loolu mooy xaw ma nu ñu koy waxee ci olof moo loolu mooy dow ba léegi ba yegg si fi ma toll nii bon ngeen xam ne kër gi tuutiwul fee mu tokkoo jëw fii itam ngeen xam ne kër gi itam mooy Hadara Tiwaawoon ndax kër gi sëñ Mansour moo ko senc ba ñu koy senc tokku ji faye nga xam ne foofu la ñu nekkoon ñuy ñëw fii sëñ Mansour moo jóge Tiwaawoon woo chef arrondissement ànd ak ñoom ñu toog ñuy roñ néeg yi di ñëw ci jamono googu ñuy roñ néeg yi bi ñu yem mu def fi ñaanaam te yaakaar naa ne kër gi tam am na cër boo xam ne bii Sénégal yëpp xam na ko réew mi yëpp même bitim réew yëpp xam nañu ko te ñaanu sëñ Mansour googu moo ci nekk bon nag ngeen xam ne bés bii bésam bésu njabootam la moom itam bésu sëñ Mansour la bésu njabootam la bésu Hadara bi bésu jullitu ñëpp la bon noo ngi leen sant ci bés bi ngeen ñëw di ngeen di nuy jëmmalal bés bi di ñu ko jàppale amuñu lu ñu gën a réyal ci bés bi amuñu lu ñu ko gën a amal solo képp koo xam ne kii jàpp nga ci bés bi rek na nga xam ne deseloo ñu dara na nga xam ne deseloo ñu dara li des nag moo di gàmm bi nga xam ne nag boobu famille Thialy yëpp ñoo ko fi def boobu moom ñëpp la muy doon waaye bés bii bésu sëñ Mansour la bésu ay njabootam la boo gisee waa kër gi Tiwaawoon ñu jukkati fi ñaari daara yi ci gën a kii ñu ñëw fii loolu moo tax bon alhamdulilah rabbil alamin loolu laa la doon leeraa rek mu doon ci affaire bi di la xamal ne nag Mamadou de moom la noo ko jur am nañu ci moom kóoluti moom nañu ci moom kóoluti lépp loo xam ne lii xam naa ne digge na ko yéen soobee yàlla bu ci yàlla defee suturu dina wéy lu ma leen wax mooy li am lu ma leen wax mooy li am ndax nun ñoo ko yar te am na loo xam ne sañu ko ñemewu ko te du ko def mukk ci àddina te lu muy def itam dafa ànd ak ndigal bon ngeen xamee ko noonu et tabaarakalla bon maa ngi delloo kilifa yi mooy ñan ñooy sunu kilifa mooy sunu imaam yi nekk suñu sëriñ yi nekk imaam yi ñu yor daaro yi ñoom ñoo toog ni mu delloo leen kaddu yi maanaam pour ñoom ñu def ñaan yi tabaarakalla jara ngeen jëf muy allahu rabbana ilayka tawassalna bi xayril bariyati ñëw fi nag ci ndigalu premier ministre président Amadou Ba ànd ak délégation bu mag bi ñu àndal délégation bi soxna Fatou Ba soxna Ami Ndiaye soxna Yacine Ba soxna Aïda Sow Mandiare soxna Aïda Sow Mbour soxna Ndey Umu soxna Awa Fall soxna Ami Mbacke ñun ñoo fi ñëw tey représenté fi madame Aïssatou Biliba ne Aïssatou Biliba ne le président Amadou Ba ñoo fi nag ci Sao Mekhe 2 nekk département wu Tivaouane commune Mboro fekk si nag benn muqaddamu Seydi Hadji Malick Sy bu ma ne muqaddamu Seydi Hadji Malick Sy muqaddamu sëñ Mansour borom daara ji la El Hadj Ibrahima Dia vraiment di am mbégte lool ñëw fii donc ñun ñëpp xam nañ contexte bi benn la muy ci ay élection présidentielle lañ jëm yàlla dimbali nañ nag ci njabootam ak njabootu premier ministre xame fasante kóllëre looloo waral suñu déplacement bi tey ñu ñëw fii wax dëgg fa yàlla bi ñu fi ñëw aussi rëccuñu lu tax ñu déplacé woon de Dakar ba ñëw ba fii parce que fekk nañu këru diine fekk nañu aussi kër nga xamante ni que këru taalibe la fekk nañ fi aussi ay nit ñi nga xamante ni que yekkamti woon nañu njabootu le président Amadou Ba ñëw fi donc mu doon vraiment li ñu frappé
wax ji nag lenn la dañu ñëw dox mbokk ñëw aussi tàllal suñuy loxo kilifa gi fi nekk muy suñu waajur di suñu kilifa di muqaddamu ci njaboot Seydi Hadji Malick mooy Ceerno El Hadji Ibrahima Dia fekk fi njabootam Mamadou Dia ak sëñ Mansour Dia ñu teeru ñu dalal ñu vraiment waxtaan wu am solo dénkante nag suñu bopp comme nañ koy defee rek fépp fu ñu mënti jaar lépp ca yàlla lay jóge lépp ca yàlla lay dellu mooy maye nguur ka ko neex saa yu ko soobee ak waxtu bu ko soobee ak kan la koy may ñun nag ay jullit lañu ay taalibe lañu dañ ko gëm moo tax ñu ñëw fi tàllal suñuy loxo pour kilifa gi muy El Hadji Ibrahima Dia ak njabootam ñu ñaanal le président Amadou Ba lii muy yóotu yàlla oyofalal ko ba mu oyof ba ñu mën a gagner au premier tour au soir du 25 février yàlla tamit teel ko yenn wi parce que Sénégal ñun ñëpp xam nañ ni du réew mu ndaw réew boromi xam-xam lañu réew boromi macha allah boo ma limee juum donc loolu la ñu dénk aussi ba démb bi ñuy wax ak madame Ba mu ñu naan nit fa mënti de na ñaan yàlla la muy dox yàlla may ko ko donc loolu bokk na ci la ñu fi indi te ñu koy ñuy dénk le président Amadou Ba njaboot gi la ñu fekk xeebuñu ko ñuy dénk aussi kilifa ga ñu fekk la première dame Aïssatou Bili Ba ñu ñaanal leen yàlla may leen wër ak cawarte ak gudd fan ak la ñuy liggéeyal Sénégalais yëpp mën cee gis seen bopp président Amadou Ba nag ñun ñëpp xam nañ ni fii la jàngee ci réew mi fii la yaroo fii la màggee au moins liggéey na 30 ans ci administration Sénégal nag fi mu jëm du caaxaan c'est du sérieux sérieux boobu moo tax ñu xool ku sérieux ñu tànn ko ba ñu ko tànnee du kilifa diine du église du kenn ba bitim réew suñu partenaires ya fa nekk ñëpp ànd tàccu comme que nag toll nañu fii ñu ni nañ am taxawaay xam ni carte mooy jàllale candidat te incha allah rek am nañ ci yaakaar bu bés ba njaboot gi ci seeni ñaan yàlla mën nañu dimbali avant takkusaan ñu def la différence di ñaan yàlla ñu dem ci jàmm ak salaam yàlla génn ñu ci jàmm ak salaam allahumma salli ala sayyidina musallim jërë ngeen jëf. Mboro ñu ngi ciy jiital macha allah seen sëriñ bi El Hadji Ibrahima Dia kon ñu ngi sargal ñëpp jaajëfal ñëpp di nuyu délégation bu am solo bi nga xam ne ñoom la ñu àndal jóge Dakar ñëw fii délégation bi jóge ci li nga xamante ne mooy PM futur président macha allah Amadou Ba ak première dame Bili ñoo ñu fi yebal fii ci Mboro ci ñu ànd ci nag ak yaay Tokosel ñëw fii ànd ak moom pour ñëw nag délégation bi ñu ngi nuyu tamit bu baax nuyu ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal su ma nee rek lim naa ñëpp kon na ñu ngi sargal ñëpp jaajëfal ñëpp comme niñ ko waxee rek dañoo ñëw fii ci commune de Mboro ñëw tey ñëw fekk si leen fi pour ñëw gunge ki nga xamante ne moom mooy rek yaay Tokosel pour que mu ñëw fekk si fi ay nawleem fekk si fi ñëw nit ñu baax ñu nga xam ne ñoo fi nekk kon nag tey comme niñ ko waxee fu ñu mënti dem ci àddina ñaan moo ñu fa yóbbu d'accord mais buñ ci paree dañ ciy tënk li nga xamante ne mooy mbiru politique ñu ngi tàllal sunu loxo nag bu baax di ko tàllal seen xalif bi di wax mu ñaanal ñu ñaanal président Amadou Ba le 25 février incha allahu rabbi yàlla may ko ndam loolu la ñu ñëw wut si tàllal sunuy loxo yal nañu yàlla may ñu fekkee ko ak jàmm ak salaam ñu ngi ñaanal tamit première dame bu baax a baax parce que jotaay bi bu rafetee rek moom la ndax nag olof dafa mënti wax nee nañu góor gu baax goo gis muy dem am na jigéen ju baax joo xam ne moo nekk ci ginnaaw mais jigéen ju baax jooju tamit ay mbokkam dañoo nekk ci ginnaaw kon ñi fi nekk ñëpp ay xarit lañu ay mbokk ñi Amadou Ba bokkal ndey ak baay ñi ngi fi ñi Bili bokkal ndey ak baay ñi ngi fi mais tam ay cousine Bili ñi ngi fi ay xaritu Amadou Ba kon ñi ngi fi kon nga xam ne ànd boobu ànd bu dëggu la kon noonu lañ koy fas yéene doxee rek ci li nga xam ne mooy Tour du Sénégal le 25 février yàlla may ñu ndam ñu ngi koy sàkkuwaat nag bu baax a baax a baax ci fii ñu ñëw ndax comme ni ñu koy waxee dëkku diine la dëkku daara la ku ne Serigne Mansour borom daara ji ñëpp xam nañ ko ci alxuraanu karim kon suñu bés bi tey du hasard kon dañuy gën a tàllalaat loxo yi rek ñaan sargalaat ñëpp jaajëfal ñëpp ci bés bi yàlla nañ ko eggale ak sunu sago صل صلاة تناجينا
بها أبدا جميع الأهوال والآفات الله مولانا سلم فحين الليل خلخل وفيه الوحي لما محبة شدح في محياه إن المنايا وزاياه يا ويمنايا أنا صب اسم بابكر سالك السما الحرم الذي شوفت به الأحبة والأحضان من واو إن المنايا والمزايا يا ويمنايا كتبك سن بابكر وجير دون أصبع لا تتربيزا أبدا جلال تجلل جلال لا يسناري إن المنايا يا كو ياكار سن بابكر سي دفني يا ويمنايا man dama yaakaar ne tant bi kenn bëgg fi Serigne Ba ni saake bu jiitu di daagu bu jiitu ñu topp di daagu naan rabbun tabaraka bu jiitu ñu topp di daagu naan inal malaayina bu ñu ragal ñu saage àndandoo bi àndandoo bi àndandoo bi àndandoo bi neex na fa mbay àndandoo bi àndandoo bi àndandoo bi taqaloo bi yal na yàlla xoolal ñu mbay Seydi Mbay ci nii la tuuram nañ ci gaaw yal na yàlla xaaral yéen bi ñaar yàlla nañ jibo nañ jibo bay nee nañ jibo ay ci joxante leen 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 tatagal ci suufu xayma l'islam bi bu tedd bi xam naa xaw na guddee incha allah kon dañuy jéem a limal góor gi délégation yi fi ñëw ak ay quelques nit ñoo xamante ne wax dëgg yàlla jàpp nañ ci bis bi lool lool ñu sant leen di leen gërëm mënuñu njëkk il faut ñu njëkkee délégation yoo xamante ne ñu ngi jóge ci daaira yi nekk Tiwaawoon mooy daara yi ñu ngi ciy njëkkee daara Maodo Sow ñoom fii la ñu nekk depuis suba wàcc nañ fi ñetti kaamil ak daara Abdourahman Touré mooy Cheikh Abdourahman Touré moom ñëpp xam nañ ko ci kër gi ni mu mel macha allah moom la ñuy sagoo daaram tamit teel nañ fi yegg si ñoom ñu ngi fii ba léegi incha allah moom tamit mu ngi nii toog jàkkaarloog ñun nit ku tedd la set la ci alxaaji Maodo Touré bu Faas ak rahmatullahi alayhima Abdul Aziz si ad Dabbaax kon ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax moom Cheikh Abdourahman ak tamit am na délégation bu fi jaar ñoom ci waa politique bi la mooy monsieur le premier ministre Ahmadou Ba ñoom jaaroon nañ fi ci bëccëg bi wax dëgg yàlla délégation bu am solo def ci participation boo xamante ne macha allah ak sa jigéen ajaratu mën na ñaa moom tamit ñëw na ànd ak délégation bu yaatu dinañ ci ñëwaat pour lim ñi mu àndal ak délégation am Mamad Cissé mooy sa xarit moom sëñ Mansour mi ki ko jiitee mooy Salimata nee na moom bëggoon na ñëw mais dafa am dog-dog bu ko dab mais yónnee na soxna mu ngi nii Salimata Ba ak Ami Ba am na xam naa tamit nga baal ñu dinañ ñëwaat ci tur yi dafa xaw a xat incha allah joxe nañ ci participation boo xam macha allah nangul sax ñu tudd ko dama ko waxoon faw ñu tudd lii mais mu ne moom ci kër gi la bokk kon ñu ngi koy sant di ko gërëm boo demee ngeen nuyul ñu Mamad Cissé
délégation waa MRS mouvement pour la renaissance de Sénégal ki ko jiite mooy Pape Fall defe naa mooy kii toog nii jàkk dend ak Cheikh Abdourahmane mu ngi ànd ak Mor Niass ak Abdoul Aziz moom tamit macha allah mu ngi jóge fii ba Dakar ñu ngi lay sant di la gërëm yal na la yàlla fay incha allah ak délégation waa Pire ki ko jiite ñu ngi jóge ñoom tamit waa Pire bu Tiwaawoon ki ko jiite mooy Youssouf Thioune ak Cheikh Ndiaye ak Moussa Cissé ak Goro Diop ak Khadim Samba ñoom tamit seen délégation yegsi na ñu ngi leen di ziyaara ñoom tamit ak ndey délégation ndey Rahmatullahi Guèye bu Thiès moom tamit délégation forte délégation la àndal mais xam naa dinañ ñëwaat ci seen ki incha allah ci kanam tuuti. Sadi Diop tamit mu ngi fii moom tamit Dakar la jógee mu ngi jiite moo yore entreprise bi tudd Médé Pharma Afrique ak Cheikh Abdoulahi Kebe mi tamit set la ci Cheikh Ahmadou Bamba parce que yaayam mu ngi jógee ci Cheikh Sëñ Fallu Mbakke moom tamit mu ngi ci tante bi ñu ngi lay ziar di la nga nuyul ñu waa Touba incha allah délégation madame Ndeye waaw boobu ci woon madame Ndeye Rahmatullahi Guèye waaw boobu jaaroon nañ ci xam ne Baye Ibrahima moo defar jotaay bi rafetal ko di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak imaam yi ustaas yi ñëpp rek ñi nga xam ne fekk nañ leen ci jotaay bi xam naa di jéggalu ndax dafa mel ni xaw na xat tuuti waaye lu mënul ñàkk faw mu am ndax Seydou Mouhamadou Mansour Dia yàlla dafa ñu boole ay at a ngi nii naka noonu suma xarit monsieur le coordonnateur Alhaji Mamadou Dia du coordonnateur du mouvement pour la renaissance sénégalaise MRS qui travaille exclusivement di jàppale son excellence le premier ministre Amadou Ba kon tey ñëw nañ fi ci sunu kaddu mais kaddu gi jiitu gi nga xam ne moo tax ñu jóg nag mooy kaddu le premier ministre Amadou Ba mu mel ni tey loolu moo ñu yëkkati kon su lu mel ni amee yàlla def ñuy taalibe di njaboot l'islam bi ñor ñu diine ji ñor ñu njaboot gi ñor ñu su xew-xew bu toll ni amee dana rafet ñu yëkkati sunu tànk agsi donte ñépp xam na ni tey xat na lool ndax xew yi bari na waaye lu mënta ñàkk faaw mu am sunu xarit le coordonnateur Mamadou Dia maa ngi lay jox nuyoo rakku son excellence le président Amadou Ba muy Abbas Ba di sa xarit ndax bërki démb bi may dem di yóbbu liggéey bi ma ko liggéeyal moom mii dong laa àndal donte MRS am na juróom-benn téeméeri coordonnateur moom kese laaj tànn ànd ak moom kon cant yi ngërëm yi yéen a ko moom ñaan bi nag soxla nañ ko pour le premier ministre Amadou Ba pour la continuité pour le bien-être de son excellence le président Macky Sall mais pour que nag sunu premier ministre Amadou Ba jot ci réew mi te defar ko defar bu rafet yaakaar yi bañ a tas kon ñi ngi sàkku ci yéen ci jotaay bi mbooleem kilifa diine yi fi toog mbooleem asatisa yi ñu ñaanal ko yàlla ndax dëkk bi sax ci stabilité loolu rek mooy kàddu yi xam ni mi ngi leen bàyyi xel fu mu toll ndax ñëpp njabootam la kon nag ñu bàyyante xel ci loolu te ñaanal ko yàlla li muy wut ci réew mi yàlla jotale ko te su ko jotee mu doon li gën ci réew mi te gën ci moom te gën ci ñun ñëpp jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah bu ñu jàll bu ñu sàgg bu jiitu di daagu bu jiitoo ñu topp di daagu naan rabbun tabaraka bu jiitoo ñu topp di daagu naan innal malaayika bu ñu ràggal bu ñu sàgg àndandoo bi àndandoo bi neex na fa mbay àndandoo bi taqaloo bi yal na yàlla xoolal ñu mbay
Seydi Mbay ci nii la tuuram nañ ci gaal yal na yàlla xaaral yéen bi ñaar yàlla nañ ji bo nañ ji bo bay nee nañ ji bo nañ ji bo bay nee nañ ji bo nañ ji bo bay nee nañ ji bo ay ci joxante leen la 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 kenn desul du rakk du doom war na waat Tiwaawanoo waaye ku sopp sëñ Babacar defal lii ñu màggal ko àllim yaa ngi ñëpp la jiiñ gën di diine seeni galañ benn desul ku dey rek daan yaay mburum Tiwaawanoo moo tax bu ne nit baax na xama soppee sëñ Babacar yi te ay mbokkam waxuñu ko mbaax ga des na waaye sëriñ Babacar Si Maalik mbokkam gépp a ko seedeel mbaaxam gee ñu ni Cheikh Alhaaji Mansour Si Maalik mu ni sëriñ Babacar mooy amiinu naqiyul qalbi man amruhu ala katil ati fajri bal kasamsi zahirati من الشيخ الحاج منصور سي مالك من سرين بابكر موي خليفة شمس الدين وارث مالك عليه رضا المولى وأرضى والإترة كسوب سيد بابكر تفني بكر إلى الله يخشى في جميع ويرجلون أتعرفه شاك النبي محمد وقاتل الرسول في الأسر سيد تكيو في الدنيا أخرى وما تقول وانوي تبرك باسمه ولا تعد في سيد طريقة رجل فقد قسم المولى لا على حبله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di leen wax itam bismillah yéen ci seen kër bismillah yéen ci seen yëf alhamdulillah rabbil alamin xam naa du mën a gudd waaye ñu jéggal ma rek ma am ñoo xam ne ñi ma tudd leen ñu yóbbaale ñeneen ñi maa ngi jiital ci nuyoo bi sunu sang bi nga xam ne mu ngi toog muy Abdourahman Touré di ci teg imam Ibrahima Sow ak imam Talla Gueye ñu yóbbaale ñi nga xam ne ñooy imam yi yëpp te jiital ci nuyoo bi nag sunu kilifa mi nga xam ne moo fi toog ndax moo wuutu sunu kilifa muy doomi Alhaji Mansour Mbaye bi nga xam ne mu ngi fii ci Kiram di nuyu itam
di nuyu itam ki nga xam ne mooy sunu diggante ak moom moo nekk sunu diggante ak moom muy góor gi kii Samba kii Baye Mori nga jéggal ma de maa ngi gas sa tur te warul nekk waaye nag dama bëgg mage xam naa Baye Mori Diouf ñoom Baye Mori nga wax ma ne Mori Diouf laa wax Mori Diouf di la sant di la gërëm ndax relation bi nga xam ne moom la ñu am ci sunu waajur sunu kilifa muy Alhaji Mansour Mbaye yow mi mën nañ wax lépp yow da nga cee taxaw bon bu ñu nuyoo bu ñu leen tuddee ñu tuddala sant la ci itam sa taxawaay bi nga xam ne moom ngay taxaw ci sunu digganteeg ñoom ak yeneen kilifa yoo xam ne ñoo ngi jokkoo ak ñoom di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew yépp waxtu gi dafa nu jett yaakaar naa fi mu ne timis bi ñëw na waaye maa ngi nuyu dëkk yi nga xam ne ñooñu wër yépp ci tund bi di dali ci Baal Jóob Jàmbaala Baal Sànda Ciise Saaw Goko Ngéyeen Sinthiou Ndong Beeñ géej waa géej yépp noo ngi leen santa bu baax a baax di leen gërëm di santa waa kër gi itam taxawaay bi nga xam ne moom la ñu taxaw di ñu jàppale di sant itam ñi nga xam ne jàpp nañu ci baax a baax def participer seen alal ñu boole ci seen jëmm noo ngi leen sant bu baax a baax di leen xamal ne nag da ngeen nu defal lu rëy ndax nit amul lu dul bésam te bés bii nag nekk bés bii ñu gën a fonk ndax bésu boo xam ne dañu koy jagleel sunu waajur jagleel ko sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Mansour jagleel ko xadara bi yëpp ak sëriñ yi yëpp ak adara yi yëpp bon yéen ñi nga xam ne yéen a ngeen jël seen temps ngeen yëkkati seen jëmm jël seen alal ngeen def ci bés yi yàlla na leen yàlla dolli suturo yàlla na leen yàlla yokk wér yàlla na leen yàlla defal jàmmi biir ak jàmmi bit yàlla na leen yàlla musal ci bépp ay yàlla guddal fan yi faj aajo yi yaatal wërsëg yi may leen wér ak wérle ndax képp ko xam ne ki ñëw nga fi ak ñi fi ñëwul ñi fi ñëw seen bopp temps yi nga xam ne moom lañ nuy jox waxtu yi nga xam ne ñu ngi ko fi toog ak minute yi nga xam ne ñu ngi ko fi toog wallahi kéebuñu ko noonu nañu ko yëg nañu ko xam nañu ko itam ñu boole ci nag jël seen alal def ci ki nga xam ne jox nañu ko leetar ñu def ci ak ki nga xam ne mu ngi yëkkati seen alal di ci def leneen loo xam ne mu doon ki bon nag ngeen xam ne loolu nun amaluñu leen pay yàlla mi nga xam ne mooy fay yàlla na leen yàlla fay te pay bu ma leen di fay yàlla naka yàlla ful mbir mi def ko ngir yàlla ak yonent bi def ko ngir sunu waajur ak sunuy sëriñ defal ko mbooleem jullit nag ñaan yi ñu def fii yëpp kaamil yi ñu ci wàccak ak ñaan dog yi ñu ci joxe yëpp joxe ko ci réew mi ñu ngi ñaanal réew mi ñaanal jullit yi ñaanal itam ñi nga xam ne dañu dawlu yëpp yàlla naka yàlla nangu e jara ngeen jëf kontaan nañu e Samba Diop yaay sunu kilifa dak yow yaay président fédération bi nga xam ne moo nekk ci Boro bon nga jotal nu daayira yi yëpp seen cant ñoom itam waaw kii Bunaama Diouf dégg Abdou Assis li ma la doon wax sant la wax nañu ma sa taxawaay ni nga leen taxawee ak li nga leen jàppale wax dëgg yàlla jërëjëf kontaan nañu bëgg nañu yàlla na la yàlla dolli sa suturo yàlla na la yàlla jàppale liggéey bi nga nekk yàlla na ko yàlla barkeel yokk barke bi barkeel naka yàlla yokk yàlla na la ci yàlla wottu
mu ubbil la si buntu kéewal yi yëpp tabarakallah musal la ci bépp ay musal la ci iblis itam jërëjëf moo ngi nag sëñ Abdourahman imam Ibrahima man mon naa wax man moom sama kilifa ñëw na kan mooy sama kilifa muy alhaaji Papa Faye bu sëñ Mansour ndax man ñooñee laa xam ci roonu sëñ Mansour maa ko ñaanoon papa bés bi daawoo ko ñëw waaye ren moom soxla naa nga ñëw ko te papa ma xamal la li nga xam ne moom la ñu fi def seen njaboot ñi ci Tiwaawoon Maodo Sow yebal na fii daaraam sëñ Abdourahman mi toog yebal na fii moom itam daaraam ñu jàppale imaam yi fi nekk ci kaamil yi ñu doon def yooyu nga xam ne ñoom def nañu bon ñooñu bañ ñëwee xadara Tiwaawoon ñëw na ndax ñaari daara jox nañ fi daara yi am solo ndax daara sëñ Mansour moo fa jóge bi nga xam ne Abdourahman Sow moo ko yor ak daara Abdourahman Touré mel naa ne daara Tiwaawoon ñëw na daara Faas Touré itam ñëw na bon tabaarakalla nga xamee ko noonu boo demee nga jotal ko kilifa yi nun daal affaire bi mu ngi nii dañu koy def bésu sëñ Mansour bésu sëriñ Mansour la ñu fay def boole ci sëriñ yi yëpp di ñaanal ñi jiitu nag ñaanal ñi dawlu nit yi jàpp nañu ci te sëñ Mansour nag dafa am loo xam ne lii moom la ñu xam naa ne moo tax ndax sëñ Mansour daf nekkoon fo sëñ Mansour ñëpp ndax dégg naa ñu ne sëñ Babacar de ko ne woon man dénkuma la taaliba dénkuma la dema lay mbindee fi laa la dénk te ku nekk ku xam sëñ Mansour xam na ne sa sëñ Mansour nekk lul doomam rek nekk lul taalibeem rek bon ñëpp a ñëw ci jàpp gis nga ñiy jóge ba Touba ñi ñëw fii ñoo ñëpp ñu ngi fi kilifa yooyu kilifa boobu fàttali ma kii turam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom mu ngi fii toog muy seetu Serigne Fallou Mbacké bon nga xam ne loolu yëpp sëñ Mansour moo ko am njabootam moo fi nekk ñëpp daara yëpp a daara ni bon nag alhamdulillahi rabbil alamin wanndiraaɓe سيد الحاج مالك دينا على نبي وآله أجمعين سلام ربنا دار يا محافظ شوق الكفاية يا نيجو سيد الحاج مالك دينا على نبي وآله أجمعين سلام ربنا سجل خيتك وخديجة وعلي ونحاس سجيل ومن بدعوتي أبينني يا جنان على نور وعليه أجمعين سلام ربنا ريبا عايش سجل خيتك وسمط الألف وساد التصعب لخيتك لخيتك أقبل أين علمي لخيتك سبس بابك سبق رمضان سبق رمضان درجة سابيا محمد سابيا لكن لا سابيا تسير المصطفى سابيا لكن لا سابيا محمد سابيا محمد سابيا لكن لا سابيا محمد سابيا سبق رمضان سابيا
سن بابك على يكون محمد